asxaabihi wa xayra xadimihi wa man wala mbokku julli ji mbokku taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu ngi ñëwaat ak yéen ci munaasabab màggalu Kazu Rajab 1447 ci atum 2026 tey jii nag ñu dikkoon fii ci suñu maam suñu waaju di Sëriñ Mamoun Bousso al imam ñëpp xam ko ci yoon murid wi nga xam ne jumaa ji jiite na fi loo mat fanweeri at ci jumaa Tuubaa ji nii di doomi Sëriñ Modou Bousso moom Sëriñ Mbàkke Bousso Sëriñ Modou mooy taxaw Sëriñ Mbàkke Bousso ci góor ñi Sëriñ Mamoun mi mooy ki nga xam ne moom moo ko fi nekkal di ab xalifa ñu ngi ko ñaanal suñu borom yàgg fi loolu tànn ak wér te suñu borom gën koo sàmm. ñu bëgg a waxtaan wu gàtt rek ci Cheikh Mamadou Fadal ci ñaari tomb rek lañ ci lay waxtaan yu aju mooy fàttaliku lenn ci jikkoy Cheikh Mamadou Fadal waaye digganteem ak Sëriñ Mbàkke Bousso rawatina Sëriñ Modou Bousso mi nga xam ne ñoom ñaar benn lañ woon kon xam naa ne ginnaaw bi nuyoo rek xam naa laaj bu njëkk bi rek sëñ bi luñ mën a fàttaliku luñ mën a baaxe ci jikkoy Cheikh Mamadou Fadal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam. sëñ bi maa ngi lay delloo nuyoo ak siyaara di la sant bu baax di la ñaanal say mébét ak say yéene ak li nga doon ci kër Sëñ Fallu li nga ci am yàlla di ko jëme kanam di ko yokk amiin amiin ba fa mag ña àggoon incha allah yàlla àggale la dañ ànd ko te bokk ko te fekk amiin amiin sunu waxtaan léegi sax dama laa waxoon ay baat dama la woon Sëñ Fallu bi ma nee ci daara ji di jàng alxuraan daanaa jóge fii di ko nuyu Tuuba ca kër ga ay yoon ndax boobu maa ngi jàng alxuraan am na it kiimaan gu ma sawoon boobu damay gone waaye mat na kiimaan dama ànd ak doom di ñuy wax Sëñ Abdullahi daa ko wax Abdul Aziz sori wu ñoon ci ak maas ñoo daa ànd lu bari di ñëw ci Sëñ Fallu moom bis bi ma dikkee biñ ko nuyoo ba noppi am sa waay ma ne ko ma nga fa ñu waxtaan ba yàgg ma ne ma foo toll daal di xam daal di bind ci suuf fii nga toll ma ne ko waaw loolu dara gën a koo xar baax te nam ko bind noonu lam bind rek fa laa toll foo toll waay maa tekk mu daal di bind ci loxo daal di fii nga toll loolu mos na ko def booba damay ndaw waaye mënuma ñàkk a ràññee ne lii batin li moom Sëñ Fall nu ko wax bëgg Sëñ Tuuba wax liggéeyal Sëñ Tuuba jàppale murid yi dimbali leen xamal leen kan mooy sëñ bi dégguma ko ci rajo waaye ku ko dégg moo ko wax na sëñ bi doon na dénkaane ci jumaa ji fii siyaare si koo ci xamee ni jum nga Tuuba seen soror bi loolu doy na sëkk waaye jóge fa nga jóge dikk di xat-xat loo ko di soowa ko waxa ko waxtaanu adduna ci biir barab bi ëpp naa de nee na ku jóge fenn bay ñëw boo seenee soror bi rek doy na am na kilifa goo xam ne gi
wax nañ ma ne ay jamono mas naa siyaare si ci barab bi muy ak suba teel ñu dikkee ba siyaare ba noppi fekk boobu yàgg na ndax boobu daal di kaamil jàng fi waaye foofu yi ñu ko def léegi fala tàmbale guñ ko fa jànge maa boog dañ ko fay doog a tàmbale jànge te jumaa ji af aslëf ko af ngelaw di jóge fu bàyyi fu bari di bàyyi ko fu bari bam dikkee nag ba siyaare ba génn fekk leen ñu toog daal leen waaye fii mooy seen waxtaan kaay waa ña cal ne jàll leen ba ca xuba be jàll ba foofu def naa xuba mooy bu mag bi nga xam ne moo dend ak mihrab bi bañ ne ba foofu ba toog fa ñaane li muy ñaan bàggam da dikk rombat leen ñu nekk foofu ci xuba ba mooy leen jàll leen waaye jàll leen ci xuba bee laa xuba boobu ci saw ci woto buntu saw bi foofu jumaa ji af na lool jànkati kaamil bi booba ay mag da cee bari ngelaw lu sedd leen upp ñu di ñandoo ko tëjli mu ne leen waaw mag des ko tànk loolu dégg naa ko fekk moo ko dama ko dégg rek am na boo xam ne bii wax nañu ne kilifa gu dëkk fii ci dëkk bi dafa am ay jamono noonu ay jànkat yi def wala waxtaankat yi nga xam ne dañuy buñ toogee ab diir ci barab waxtaan fa suñ fa lu ñu dikk fekk leen waxtaan daal di say tàng lool daal na leen ndaw yi ña yor jumaa ji daal leen doo ñëw leen tëj leen ko waay tëj leen ko waay fii du waxtaan kaay ñu nga loolu ñu jaaxal lool waaye ñu daal def la ko wax day tëj bunti yëpp moom jaaxle lool wax nañ ne fii lañ ñëw fii lañ yëble si am ci mag ñi kuñ dikki nattali ko daal na baax na bu subaa naa fa ñëw daal di ñëw jaar ci jumaa ji di fekk ci yaroor bi jumaa ji tëju daal di jàll fa Sëñ Fall moom da moom fekk ñu naan ataaya mun na toog ñu naan ataaya ba noppi daal di ko ne man de dama ñëwoon doon siyaare si barab bi waaye dama dikk fekk ñu tëj ko waaw maa ko tëj de waaw kooke fe ne dafa yellu wut ak moo ne ñu fay toogee di fa wax mu ne ko xam naa nit ñi de moom ñëpp bokkuñu te am na ci ñoo xam ne mat dañoo dimbale ndax nit day taale oto fu sori dikk wuute si jumaa ji dikkee dugg ci biir siyaare ñaan lam bëgg te di wañu ko génn duggaat ci otom ñibbi du jaar fenn bu demee bu amee diir su gàtt rek lam doon ñaan sa borom woon ko te du jàdd fenn du jàdd ci kenn ñu jublu rek du jaar ci yow yooyu
mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko demal wax leen ne leen nañ ko ubbi waaye ngalet waay pas-pasam ak bëggam Sëñ Tuubaa nag xawuñ cee mën a wax sax ndax li ci ëpp ñu ko dégg ci waxtaankat yeeg lan na ci mag ñi def na xasida yoo xam ne yu yéemu la ci seeral sëñ bi ak bëggam ak taalibeem def na it ay waxtaan yu yéeme yoo xam ne seeral na ci sëñ bi tolluwaayam ba wax ne moo taalib bëgg a seex duma taalib bëgg a seex duma doom di bëgg a doon baayam man daal maa ngi nii rek duma dara loolu moom bari nañu ko dégg ci rajo bi mu wax ko ak yu mel noonu yu bare bari xorom bari xam-xam bëgg ñëpp rawatina jullit yi rawatina taalibe Sëñ Tuubaa waaye ku dul jullit rek bëgg na la bokk na ci li nga xam ne mooy ci jagoo la baax ba xam ay na xam di ca tabbe loolu yàlla defaloon na ko lewet la biir bëgg mbokk yi te yërëm leen te di leen dimbale moom daal luy xeetu baax sama borom def na ko ci moom xam-xam ba nag bu ñu waxee ne Sëñ Tuubaa ko jàngal rek doy na ak Ceerno Ibra Faati ak Sëñ Mbàkke Buso buñ xamee ne xam-xamam ci foofu la jóge doy na sëkk naari ganaar yi dañ ko day yéem ci xam-xam bu bari ak amul dégg xam naa daal li ma ci bëgg a wax mag ñëpp ko xamandoo kon diggante ma Sëñ Mbàkke diggante ma Sëñ Mbàkke Buso siiw na lool ne moom bu daa jëm si ci moom du ànd ak kenn moom da ngay def konnom ci këram ko baag si Sëñ Mbàkke wax nañu ne am na yoon moom fi dikkee moo xam ne romb na benn taalibe boo xam ne fa mu toog demoon diggante mu Sëñ Mbàkke ak moom fi mu toog sàkkit wi rek fi dox Sëñ Mbàkke bëggee waxtaan ak moom am lu mu ko wax daf ko ne ndax kenn ngi foofu moom Sëñ Fallu wilaaya ge xam-xam bari bi man ko fii mu toog nii de fii mu toog nii kenn newu fi te xam na ne am na ko toog wéeru ci permis te lu ñox mu dëkk man ko waaw fii ñu toog nii de fii kenn newu fi am la Sëñ Mbàkke wax ak moom wax jooje la ca seen bañ xam ko góor googee toog foofe moo ko foraatu ca wax ja waaye mbirum ay sakkire ay baatin rek la fi Sëñ Mbàkke doon wax ak moom Sëñ Mbàkke booba foobu na ba noppi soreetut
li ko dese bareetut moo am lu mu ko wax ci toogaay bi ba àgg ci da lay tiim rek waaye du la laal da lay tiim waaye du la laal da lay tiim rek yan bi da lay tiim rek waaye du la laal Sëñ Tuubaa yor lépp loolu bokk na ca loolu moom ma na ko nettali seen diggante daal diggante bu dem dayo la ndax mag na ñoom seen seenu nekk lañ doon dañ jëflante ci seen biir ñoom rek ko mën a firi ci mujj sëñ Mourou Sambaay nag ci mujjam wala bokk booba dëgër naa ba xàmme sëñ Fallu yónni fi laaj sëñ bu su ca la bokk sëñ Mat Jaw Ture ak nangam ñam xam ne ci bëkki na gi loon dañ man ñett laa xamul ñeent Alaaji Abdu Mbàkke laa xamul ndax ca la bokkam déet buñ dikkee yow baaga la leen sëñ Fallu njëkk a laaj daan leen la ko sëñ Mudu njëkk a laaj daan leen ana seen waaja ne ko ma ko mu lay waxee kii maan ngeen di ree rek mais teg kenn waxu dara ba mu yàgg mu ne leen foofu mu ne foofu fépp de weesu na fa loolu moom maa ko déggal sama bopp fekk boobu dañ ko doon wax si ne ko sëñ Fallu nee na ñu dem ci guy ga da ñaani ndax boobu daa mel ni nawet bi daa dey wala daa dem ba ca biir mu xaw a mar bañ dikkee bañ ko waxal loolu baagal maa dégg sëñ Muudu wax ko ne ko boo demee ngeen ne ko danañ jëfe ndigal li waaye ndox mi foofee fu moom lay bàyyi ko danañ jëf ndigal li de waaye ndox ma foofee lay bàyyi ko loolu moom maa ko déggal sa bopp moo gisit ñëw fi yoon wax ne ci soriwutu yoon yu mujj yi mu dikkee ba sëñ Moodu yeewee aw fas ñu andi ko di ko jébal mu ngi toog ci lal bi ki yor fas yi bi mu dikkee dafa xëcc ci laab jërek fas yi ne groupe daal di def ni tànk yi dugg daal na ñokket sëñ Moodu ne ko addiyee jàngo ko ma yemale ko foofu ndax di xam lépp yi wax lépp mas na fee ñëwit yoon wax ne boobu noo ngi taxawat bi mu nuyoo baaga fii sëñ mu toog dafa raam ba agsi fekk sel na kaari gi ci wagg yi dafa yorum nel daal di ko ne ñaanal ma ci nel bi biig dama gént ko baax dikk fi ñaanal ma ci maa koy dégg mu di ko ñaanal ma ci sama nel bi biig dama gént ko baax dikk fi di ma ci ñaanal sëñ Mourou moo wax loolu sëñ Mourou wax loolu sëñ Mbàkke sëñ Fall da téye bopp bi ñaan ci comme ñaane mu ne ko waaw laa yatamasaluhu seytaan de laa yatamasaluhu seytaan laa yatamasaluhu seytaan ba mu yetti yoon ma jàpp baat booba bi ma demee ba yor tuuti yor suluf
laa dogal xam baat boobu lu ci jublu fekkit muy weeru muharram daa def weeru muharram bu dikk am sëñ Fallu daana ñëw ci barabu sëñ Mbàkke bu subi ko siyaare bu fa wàññi ko ñëw ci kër gi fekk sëñ ñaan ñëpp talal mu ñaan daal doo ko wàññi ko maa ngi dégg boobee sëñ Fallu di ci wax baat boo xam ne ginnaaw bu fere ji ci lenn ti baat yi laa ko doo xam da ko ne mudu awasir waay mudu awasir waay ma téye baat ba booba xamagu lu muy firi ndeke awasir moom mooy jamu asura loolu maa ko xamal sax boobu ginnaaw bu ma yoree aslëf ba xàmmee leen baat yi aliya gi it bi mu ko sancee moom sëñ Fallu dafa yónnee sëñ Mudu mu ko sancee ba mu yónnee sëñ Mudu daal ko no Mudu tudd ko waaye Mudu tudd ko sëñ Mudu def ci ay bayit it yi daa bari ba ñaari fan yi xam nga tooguma ba mën a xool téere yi gis xasida ga waaye benn weer rek laa ci mokkal daf ko ne yaa raiman naylal amaanil aaliya almim bi tuuba thumma sir lil aaliya waaye moom mokkal naa ko sax war naa ma juróom benn bayit ba juróom ñaar xam naa waxtu ma doxatee ba yem ci rek naa ko jox jili mu jox la ko inshallah xam nga Tuuba la def muy Makkatul Mukarrama xam nga boo gisee Taif am Aliya daa am Saam daa am bi sëñ Mudu bi Cheikh Moustapha sance dëkk bi ñu tuddee Taif sëñ Mudu dem fa di ko siyaare ji daal def yaari bayit yu yéeme tudd ca Taif ak meloom ak ñi fa nekk nañ mel ak Cheikh Moussa ma ko sanc na mel loolu it wax dëgg way yooyu moom teewlu ma ko waaye bu ma ko wëree mën naa am dinaa gis am na julli it goo xam ne gi it sëñ Mudu bi ñu jógee fii di dem ci jullikaay ba ba muy àgg la tasante ñu ne asalaamaaleykum mu taxaw fi mu taxaw ci cat mbooloo mi boobu nit ñi bëree guñ noonu nen ñu mel ni daw ñu ko mel boobu moom seng bi ñu def mu wër barak bi rek ak aslëf ci kii bi te du àgg jumaa ja du àgg ci biir baro bi armée di ku tumbal boobu rek mooy am ay nit ca Tuuba jëkk janaan accident di taxaw julli ñaar rakkam ba noppi daal dem fekk sëñ Fallu fa mu nekk mu ko wax nañ ne da ko ne gere de mën na julli kay sëkk waaye dama ko faa bàyyi ngir barkeelu si julli dégg naa sëñ Fallu wax ko waaye nañ julliwaat nañ julliwaat baat boobu nag rëy ci si Mudu lool mu agsi ci kër gi bi mu agsi ba toog ci lal bi rek daal ne sëñ Baara Sekk dama indi kayit ak daa mu indi kayit ak daa moom it xaal bi jàpp na ko taalibe bi yéeme bi mu defee ne daa wax lu ëpp dëgg doo ko nag gerte di mat na julli kaay waaye dama ko fa bàyyi ñëw fii ngir barkeelu ci yow ni julliwaat waaye ni julliwaat xam naa baat boobu moo di si moom wala yeneen dikkee mu daal di ni sëñ Bara Seck indi daa kayit mu daal di bind astaghfirullah rabban la sharika lahu
min kalimatin qultuha fi hadrati alhaadi شيخ المشايخ نور العصر نعمته لا زال أيامه أيام أعياده يا أهلم الناس يا فخر الكرام ويا جم النوال ويا من فضله بادي هذا كلام جرى مني مباسطة لا مغضبا فاعف عني دم بإرشاد yooyu moom fàttewu ma ko ndax sëñ Abdul Fattah dama ma ko mas a laaj waaye sëñ Fall sëñ Wut defoon ci jullukaayu it ba ma ne ko mokkal naa ko mu ne tari waxal ma dégg waaye di koy tari im nappee mu xaalu waaw daal di yónnee kayit bindal ma ko bind ko jox ko mu daal di def ni loolu ci poosam bank ko bam fees del xaalis mu jox ma ko daal di xaalu nag mu ne ko ande maa ngi jégalu ci wax gi ma la ko wax feeñ ci yow yooyu daal di yoo xam ne bare la xëy na jataay bi nit yi bari ci man nga xam ne toogum ba mën a xool téere yi tax na li ma ci war a teewlu lépp du ma ko mën a teewlu waaye may ñaanal Sëriñ Abo moom Sëriñ Fallu njabootu Sëriñ Tuuba gi fi nekk te Cheikh Mouhamadul Muntaxa ne ci bopp bi ak rakkam yëpp ak doomam yëpp ak sëtam yëpp ak seen sët yëpp yàlla yàggal leen fi to may leen pajog aajo te ñu gudd fan ndax ñoom kat buñ fi nekkee dara du mat a jàmbat dara du mat a xalaat ndax palaas yi ñu toog fees nañ ko del ba ñaanal rek lañ war a def man sax bu dee mën naa leen di ñaanal man te yaakaar naa ne maa ngi ñëpp ci maas kon nag ñaa ngi sant bu baax di leen gërëm man arraxa waliyan fa annama ahyaahu moo tax yi day am solo lool ci bis yu mel nii ndax bis boo gis ñu taxawal ko bu ne ko taxawal mbaa kañ ko taxawalal am na cër bu nit ci moom boo xam ne Sëñ Tuubaa ko ca def ba bis ba ak seen ñu di ko màggal ngir jëfi Sëñ Tuubaa ña te loola dara jiitu ci xamu kan mooy Sëñ Tuubaa ñu jox ko wàccuwaayam jàng alquran jàng xasida kon ñaa ngi ñaan daal képp ko war a màggal si nga dëkk ci jàmm dellu ci jàmm fekk fi waa kër Sëñ Tuubaa yi ñu ànd bis bi bokk ko màggal ba nga ne liñ ci ñaan yëpp Sëñ Tuubaa defal na ko ak Sëñ Fallu ñu cosaan le jël ñaan yooyu tam nag baax di nuyu sëñ bi di ko siyaara sëñ daale di nuyu Cheikh Mouhamadul Mourtada alhamdulillah di sant bu baax rek